أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موكن يسيرنا جناب يسنت قرآن سبحانه وتعالى جل جل بسم الله وصلى الله عليه وسلم تدرين يا رجال جمال جمال. Wati na buntu gunjon jangay buntu ay ci ngene xam xam ci lañ nek mu hadith bo xamni ni Imam Muslim rahmatullahi alayhi mu solo hadith Abi Hurayra radhiyallahu anhu min yunus sallallahu alayhi wasallam wa khana izamati izamati al-insan dawma adam sudde dawma adam sudde in qata'a 'amalu illa min salasin min jeefam yeb day dok am dess ñetti mbir jeefam yeb day dok bam dess ñetti mbir ñetti mbir yi nak jëfam la ay du bok ci luy dok da daf ko tambalon ci anam bo xamné ni bu fa bay ko itam day continuer lañ cey jëf itam day daf koy fekk al-akhirah lool moy lan illa min salaha jariyah salaha jariyah buñ ko waxé moy jëlit bi yittéwo wala jiyam ngir amal benn islamic project bo xamné ni jëlit ñi lañ koy jëriñu wala l'islam daf koy jëriñu mom buy dund ak budé fek nit ñangi jëriñu projet bobu tiyawo ndox koy fek fam nek bu nekk ci adina bu nekk ci al-akhirah bo nekkon saudi nga ubbi ko fi ci gambi wala nga nekk gambi nga ubbi islam projet bi ci nigeria wala ci ghana wala ci amerique foko mëna ubbé waye nekk na projet bo xamné ni l'islam ang koy jëriñu wala julit ñang koy jëriñu ak fo man di nekk ci c'est tiaw di la fek liñ ci nit ñi jëriñu tiaw di la fek fa nga nek bo nek ci adna bo nek ci al-akhirah bo ben nit ñaaral ba ci dess moy ilmin yuntafa'u bi fexeytam ba nek sabab ci tassar xam xam l'islam ci ko suuf xam xam bu ñi jëriñu am indi borom xam xam dañu xam xam yépp dugg man nañ ci dugg waye la ci nek tassar nak moy xam xam al-qur'an sunna fexé nek sawab ci tassar xam xam alquran wala xam xam sunna sallallahu alaihi wasallam lolu man na nek ci anam yu bari man na nek ci jang alquran ba xam ko diko jangale kep ko ko jang ko ni diko jangale lolu bok na ci jigana am solo yow def nga sawab ci xam xam alquran bi ko ni tassaro ben ñaaral wa ci dess man na nek ci nga am ay cassette wala ay vidéo yo defer jox ko nit ni ñi li ci jëriñu nga li ci jàngalé xam ko l'islam ay téré yo ci jàngalé wala ay warat yo ci def wala lu mëna doon do mëna nek saw bi ci lool masalan ku melni ndam ci yalla ci Omar bin Jaw rahmatullah alayhi xam ngeen ne yag na taxaw taxaway bo xamné ni bobu ci jamono kën taxaw kon ak muy nek xalé di amal ay dros yi am jeriñ ci radio gambi ak ci ay place yu wuti yalla dawoy tam bëgg na bu mu gëné aduna dros yi mi continuer lolu duñu am yaakar na yalla subhanahu wa ta'ala man nako nangul mu diko jëfé di fekk diko jeriñ fam nek ci al-akhirah yalla nako yalla defal ñuko bokku na ci tam lu melni talif ay téré nit ñi dako jëriñ ñoko melni ibnu hajar wala imam nawawi wala ñu bari ci borom xam xamé liggéey ci l'islam liggéey ba am solo seen téré ba jonne yalla tay ji nit ñi ko ñu di jëriñ ñoo lu ñu am yaakaar ci yalla mo dal ko wala ko xane sax talif ay téré wa janna ay téré l'islam yu am solo dajale ko nit ñi dako man di jëriñ ñoo lool ba légui ñu am yaakaar wala ko xane def nek na sawab ci taxawal dara alquran alkarim nit ñi dafa jàngé alquran ak sunna loolu itam bokku na ci intisara xam xam l'islam ci ko suuf anam yu bare la waye dal nga fexé nek sawab ci tassaro kaddu yalla ak kaddu yunus sallallahu alaihi wasallam lolu bok na ci li nga xamé day jeriñ borom elik ci allah bo fi jëw ko itam fo man di nek tiyaw di la fek bok na ci itam ci nga xamé sen tiyaw di lay dok ma wala dun salih ya dola gor gor lu itam ba ba nga genn adna ba fi dom jo xamé dom ji yiw la dom ju bax dom ju am yaakar yo xamni ni dana taxaway bu wara digentim ak boromam taxaway bu wara digentim ak ay moromam te ga jitt ci moromam yow moy ay wayjuram buñ ne morom dañ ci ram lay go xamni ni mindeef la comme yow ndax ñaar ñoo doom ñoo fi nek
aji bind ak mindeef ku bind moy borom bi subhanahu wa ta'ala ñi ci dess ñep ay mindeef lay nit ki wona gurgu baye fi doom yo xamne da taxaway ci digeen da taxaw taxaway bu am solo taxaway bu wër taxaway bu mu wara taxaw ci digeen tam borom te diko jox aqal moy diko jaam taxaw itam taxaway bu mu wara taxaw ci digeen ak ay morom te moy rafetal jëm ci ñom te bokk na ci ni yalla denk yalla no wasayna insan bi walidayhi ihsana denk na doomu adama ñaari way mu rafetal jëm ci ñaari way juroom mu rafetal jëm ci ñaari way juroom la gëna baax ci rafet nak moy nga fexé taxaw sa taxaw tank yo xamné ni da nga nek sawab ci li jëriñ say way jur rawat na ci way jur wu jitu al-akhirah amul lenn lu ko do mëna jëriñ lu melni ki diko ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala rawat na ci bitiko ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala kon ñetti ben bu nek ci ñetti bok na ci jëriñ borom gëna bu fi jëjëko mané julit bi warna gor gor la ak fu meuna nek ak ku meuna don condition yu meun di toll xamulo kan ngay de nga préparer sa bop ba bala ngay de nga bay fi ben ci ñetti yu ni so fa meuna bay ñetti yeb nak moy di gra sa ko meunt bay gor gor lu bay fi ben moy gor gor lu taxawal ben projet gu islam ak lu tuti wala nek lo xam jullu ñi dañ koy jëri ñoo wala islam daf koy jëri ñoo ñaaral bi te nga jimu gor gor lu ci nek sawab ci taxawal tasare kon alquran wa sunna alquran ak sunna nga jëm nek sawab ci lako tasare ci anam bu mëna don nak ci asbay wala jëm tam bay fi doom yu baax yo xamne ni ko am yaakar la mi ngi taxo taxay mo taxo ci diin tam borom ak ci diin tam ak e morom legi ci gëna waxon na ne doom li gëna am solo ci lu muy taxawé ay wayjurum gëna fi wayjurum bay ko ye moy diko ñaanal suma ne diko ñaanal nak miñu ma ci kom ñun luñu nam ci suñu goox bi tok bu jëmi jëmaano dajale ay nit togal leen ndiki wala añ wala rew wala ray leen xar wala nak wala bay da ka leen jangal sama bay kamil lo tok may wax ka leen jangal sama serigne kamil wala kom ni ko jigi ñi la waxe dama wacce sama jëkkeur kamil lo tok may wax li tax may wax moy nga diko fatali ko sey ñaan ci wo ci julli ak ci biir julli wala ci biti julli rawat na ci jamono yo xamne ne guddigu xawma ak na moy guddigu seluna lol jamono bo xamne borom subhanahu wa ta'ala day wacc ba ci asmaay adne bi muy wax ak ñun ku may ñaan na may la ku may wo wuy la ku may jéggelu ma jéggel la ci ñaan yi mel non mo tax may wax wala jamono yo xamne bo su joti yoonu sa sama ne nit ki fu may gëna jige borom moy bo su joti kon dalen beul lu ngeen di ñaan yalla ci jamono bobu tay am yalla tay am yaakar ci yalla mu nangul len wala bo jigente noddu ak liqam waxtu nangu ñaan la wala waxtu nit ki ore way dog waxtu nangu ñaan la wala waxtu wax na mi ngi taw waxtu nangu ñaan la place nangu kay ñaan beeri na lol waxtu nangu kay ñaan beeri na lol gor gor lu ci waxtu yoyu bo ci tollo wala place yi bo fa yegge nga beeri loy ñaan yalla subhanahu wa ta'ala way rawat na beeri loy ñaan sey wujur lolu mo tax may wax way do mukk dajale ay nit dina ngay defal sa bay ziyare wala dang koy jangal alquran wala dang koy gamal yoy ma ay mbir lay ñu sos a jotté wala di dara te itam japp ni mukk na dana jëriñ ko dana jëriñ du yom koy def du la jëriñ kan koy def itam du ko jëriñ allahumma ñi ci jëriñu dal moy ñi nga dajalé jox len dañu duwal seen posi am man na lu ñëm len ci jëriñu am nañ ci dépasser tay wala am nañ ci biir bu fess waye am ma yom koy def wala ka nga wax na nga koy defal mom ben jëriñ jëriñ ci fekk ndax jëriñ pour nga am ko laaj na nga jaar yoon bi itam te ki yàlla yónni woon mu doon jàngale naka la ñuy jaamu yàlla naka te ñaan bokk ci jaamu yàlla moo ne addua huwa libada yoon boobu noonu bokk ci yoon moo xàll na ku fa jaar di nga jëriñu yow mu ci jaar bëgg a ñaan sa kilifa doo ci jëriñu moom ma ngi ci bëgg a ñaan itam moom du ci jëriñu kon mbir mi dëgg la bëgg-bëgg mi ngi fi muy ay mbir yoo xam ne dañ ko doon fekk ko fa waaye nan nañ fexe ñi di ko jaarale yoon te yoon bi benn la mooy yàlla mi tëral aw yoonam nañ di ko déglu ci mbiri comme yónn itam mu di muy yonte bi salaa alai slam mu diñu woon aw yoonam nañ di ko laaj te di ko déglu balaa ñuy dugg ci dara ndax loolu dong mooy dañuy jëri kon ci buntu na wax ci nga nee la xam-xam yéle ci moalif yi rahimahullah taala na yem ñii tam dañee war a taxawal fi ko waxtu jeex na di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala def ñu li wax tuk def ko ci ñëpp ama zalika ala ibn aziz allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad wa salli tabaraka ala ibrahim wa ala ali ibrahim
subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.